waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu. Jërëjëf sëñ Babacar. yaa ngi laaj soxna si dañ ko may borom kër te jot te wéet ak borom kër ba yàlla subhaanahu wa taala nattoo ko mu def ak mooy yi ñuy wax njaalo wala yaasu billah ñu ngi koy xadde bu fekkee jot te wéet ak borom kër ba te it mës a jaar ci beneen sëy boo xam ne jotoon nañoo wéet ak moom boobaa xayru moxsin la du ko sangewu xayru moxsin la boobaa dañ koy caw téeméer yi waaye kenn du ko rey ndax daa bokk ci surutu al ihsan ci mazhab Malik mooy sangewu fukk la bokk na ci yooyu nag wat un mu baax bintishaar mooy jigéen ji wala góor gi na jiitu mu ne ci néegu sëy boo xam ne rapport am na ca mooy jot naa jaxasoo ak kami dencanteel jaxasoo bu biir boo xam ne weddi amu ca ba noppi it mu nekk ci géegam ci lu dul benn gàntek ci ku mel noonu bu jógi sëy boobu bu njaalootee kooku la ñaan dañ koy rajmu dañ koy faat waaye bu dee ko xam ne jotuñ ko maye wala maye nañ ko waaye jotuñoo sëy ak moom jotuñoo séq ak moom dara kooku bu jaaroo dañ koy jox téeméeri yar waaye nag ñu fàttali ne it yoon saa sama waxoon na de man asaaba shay'an min hadihi alqaaturaat falyatub ila allahi wal yastatir bi sitrillah képp ku yàlla ku topp bakkan wala seytaane man ko bam laal yenn ci yu salte yooyu lislaam tere njaalo loonu juñ booba bu fekkee suñu boom doon ay seede tegewuñ ci kawam gis ko ëmb it feeñu ca na suturaal boppam wax ne yàlla du suturaal ab jaam fii fi àdduna lu duna da ko na ma suturaal ëllëg yàlla na ma weer lam nekk rek faaw mu feeñ moo ne man turi minkum falyastatir iza turitum fastatiru bari na lool am na ko mas ñëw di ko gaar na ko man kat damaa def dara ci yàlla tere bëgg ñu xadd ma yonent bi du mooyu ko ba mu ñett yoon ñu ne li mu jubloon mooy xelam del si mu yedd boppam dem tuub rek waaye jëru muy weer boppam wax na feneen ne ijtanibu hadihi alqaasuraat allati naha allahu anha faman alamma bi cheyin minha falyastatir bi sitrillah walyatub ila allah fa innahu man yubdil an safhata naqim alayhi kitab allah ku dikk ci noonu day wax la mu def dañ ko teg yar yoon ndax njaalo day sax ci yetti mbir bu dee jigéen zuhur xam ne ëmb feeñ wala intiraaf mooy mu dikk wax ne moom la te jinne sëdd ko dara jàpp ko du fu jinne jàpp ko wala boog ñeenti seede waaye daal fekkee jigéen la yàlla nattoo loolu rawat na mu ci néegu sëy sax nag yàlla dogal ëmbul te kenn tegu ca bët na suturaal boppam rek te wéet tuubal yàlla tuub gu dëggu jërul sax mu koy xamal borom këram ndax xamal gi wax la baay wax conséquence yu bari yu ci mën nekk ak it day dugg ci biir aayab allati yuhibbuna an tashia al fahisha fi llazina amanu dañu mel ne ñi bëgg ak caay-caay di fis fekkee ëmb daa am nag moom yàlla na mu leeral borom këram ne ko seet anikat mën naa ba def naa nangam doom sesoo na ci juróo di waxu ngir dàq ne doomi jaaroo du doon loolu mooy tax waaye bu ko seytaane nattoo ci gaar-gaar boobu te ëmb topp ci moom la gën mooy mu wéetal yàlla tuub gu dëggu waaye jëru mu ko xamal borom këram même góor gi noonu loolu lislaam daf koy tere bu tara tar sax Seydina Omar Xattaab am na doomam bu jigéen boo xam astaghfirullah al-azim ci jamonoy xilaafa Seydina Omar laa bëgg wax góor goo xam ne dafa am benn doomam bu jigéen ba sa def lu mel noonu ban caw ko yar yoon nit bëgg ko di ko labat si góor gi laaj Omar ne ko ndax day jar na ma naan ko mas naa def nangam Omar ne ko boo ko waxee daan la caw juróom-ñett fukki yar ndax kon da ngaa xas gone gi kon am na caay-caay yoo xam ne bu amee yàlla suturaal la ba kenn yëgu ko gaawal tuub dellu ci suñu borom tuub gu dëggu subhanahu wa taala ne doo ko def waaye nag jëru nga koy weer nag te weer sa ba fu nekk taxaw naan maa def nangam dee loolu lislaam daf koy bañ bu fekkee ëmb da caa feeñ nag xanaa comme loolu rek bañ a yéegal doom ci ku ko jurut loolu xanaa bu fekkee ne kon jigéen ji daana ci biir néegu sëy yàlla dogal lu mel noonu gaar ko te xamul ëmb topp na ko ci wala déet na tuub te sellal waaye nag bu mu jàppandal borom këram muy jaxasoog moom na fexe bu wut ngànt aw lay doon rek wax damaa gis fóot wala mu fexe bu tukki wala mu fexe daal ngànt daal bàyyi jaxasoog ba keroog mu gis régal bu gisee régal ba xam ne ëmbul nag mu ne alhamdulilah rabbil alamin mën na ko ne jaxasoog bu doom amee ma xam ne jëkkër jee ko jur waaye bëggul nit jigéen suturaal gi boppam tax lu mel noonu gaar ko leeralu ko borom këram ba borom këram jaxasoog moom ëmb sa sooy xamut ba xam ëmb bi ci ca mooy ga la ko toppe wala ci jaxase boobu la ko toppe boobaa jaxase googu lislaam rëbb na ko ci lool kon daal jëlul muy weer boppam waaye nag it na fexe ba xañ boppam borom këram ab diir ba xam ëmb na wala déet bu gisee règle lu man ñetti yoon bu dee si gor la ci mazhab Maalik am na ñoo jàpp ne benn rek lay doon bu gisee règle lu man ñetti yoon rek moo xam ne ëmb topp ko ca mu dëggal ak tuubam rek te seetal diggam ak borom këram waaye jëlul mu weer boppam ci kanamu borom këram waaye xadd bi nga doon laaj moom mooy bu fekkee jigéen ji dañ koo takk te borom këram jot a wéet ak moom te mësta jaar ci beneen sëy bu jiitu bu ñu wéetoon ak moom it yàlla dogal ak njaalo gaar ko dañ koy caw waaye kenn du ko rey Allah taala aham bi sawaab